أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñi seetaan ci seen site bi di Lambaye Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey ci dimanche le 16 mars 2025 di tolloog fukki fan ak juróom ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ca gàddaay gi fii ci Nguy Lambaye bu ñu waxee date boobu nag xel yi bari na am ci lu mu jëm ci fàttaliku jàmbaari lislaam Serigne Mouhamadou Seye bokkoon ci kenn ñi àndoon ak Cheikh Ababacar Thiergane di liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul bis bii nag mooy bis bi mu dakkaleen ak boromam jamono bu ne ñu di ko fàttaliku di ko ci ñaanal waaye di ci ñaanal tamit njaboot gi nga xamante ne fekk na leen ca barsaq ak mboolem ñi nga xamante ne ñëpp fekk nañ ko fa te di ay jullit tey nag ñu amal benn plateau fii ci kër Serigne Cheikh Seye mi nga xamante ne moo fi nekkoon ab xalifaam wutoon fa magam ju baax di Serigne Dame Seye ci atum 2012 ba 2025 bi ñuy ñaan suñu borom dolli ko njéggal ak yërmande ak mboolem njaboot ga nga xamante ne fekk na leen fa di ko ñaanal njéggal ak yërmande waxtaan bi nag dañ ci ànd ak suñu ñaari jàmbaar ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu géeju lañ ci jaar-jaari Cheikh Mouhamadou Seye waaye ci histoire dëkk bi nga xam ne moo di Nguy Lambaye ku mel ni Baye Serigne Seye sañu maam féete ma sama ndijoor di doomu alxalifatu rahil Serigne Cheikh Seye di ko gën a ñaanal tawfeex ak gudd fan moom suñu càmmañ Serigne Diatta Seck di doomu maam Badji Seck mi nga xamante ne moom kenn la woon ci jàmbaar yi dara Cheikh Mouhamadou Seye doon ko liggéeyal ci toolam lislaam bam nekkan incha allah rabbi ñoom ñaar lañ fas yéene àndal ci jataay bi waxtaanee jëmu ji tedd jooja ci bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttali ko sëriñ bi Seye ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi yub'azuun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ Mbàkke ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax Njaay di nuyu sunu jarbaat sëriñ Diatta Seck di nuyu waa Lambaye Info TV ak techniciens yi nga xamante ñoo nekk ci sunu kanam di leen siyaar bu baax ci bis bu màgg bu sell bi nga xamante ne ni ko sëriñ Mbàkke waxee rek moo nu fi tax a daje tey jii nu fas yéene waxtaane lenn rek ci sunu jàmbaar ja di jàmbaari Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ja di jàmbaari Nguy Lambaye di Cheikh Mouhamadou Seye Nguy xam naa rek moom géej la goog mënee si ko naan ba mu jeex waaye ma si cee góox ba fa ci aw mar waaw kon sëñ Mbàkke xam naa rek nu jox sëñ Diatta moom itam mu daal di nuyoo rek ndeysaan ñu présenté wu incha allah bismillah. jërëjëf sa yaram bu ko defee jox sëñ Diatta mu nuyoo incha allah. waaw auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmahin. waaw gannaaw bi ñu invité fii nu waxtaan ak ñoom sëriñ Mbàkke Seye di sunu doom sëriñ Mbàkke Ndiaye ak sunu nijaay di sëriñ Seye ci kër sunu maam sëriñ Cheikh Seye mi mujj nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Seye Nguy ñu fas yéene waxtaan ci bisub màggal gi di màggal Cheikh Mouhamadou Seye Nguy ci noonu nag lañu koy ñaanale yàlla yokk leeram ca barsaq ak magam ya ko jiitu woon di sëriñ Dame Seye ak sëriñ Abdou Seye te it ni ñaan ki nga xam ne moo ko fi wuute nekkal ko xalifa muy sëriñ Abdoulaye Seye ak sëriñ Ibrahima Seye mi di taawam yàlla yàggal leen fii ak sëriñ Saliou Seye moom sëriñ Dame te may leen ak wér barakatu Seydina Mohamed nu fas yéene dugg ci waxtaane Cheikh Mouhamadou Seye Nguy ndax day jàmbaar joo xamante ne ji lu ci bari dañ koo doxañ du yomb xam le nag waaye dañuy jéem rek barakatu Seydina Mohamed. jërëjëf sëriñ Diatta jërëjëf nga wutuñ ci nuyoo bi ñuy jël nuyoo bi ci jiital sëriñ Abdoulaye Seye moom sëriñ Abdoulaye Seye moom sëriñ Mouhamadou Seye mi xalifaab sëriñ Mout Seye waaye di nuyu tamit doom rakkam yi sëriñ Salif Seye waaye di nuyu tamit sëriñ Ibrahima Seye ñu gën ko xam ci Ibou Kata waaye noonu la koy nuyoo tamit njaboot ak sëriñ Mouhamadou Seye gépp sëriñ bi borom xam-xam day wax ne man arraxa waliyan xaaba anna bi jismihi aw asiman min al usama fa ka annama axyaahu képp ko xam ne nga waxtaane benn wàliyu bu fi nekkan ba fàddunoo ci suñu bët gisatuñ ko wala waa joo xam ne dafa jàmbaare ku màgg la ku marqué jamonoom
nee na ku ko waxtaanee daa mel ni ko dellusiwaat ci dund ak àdduna gi loolu moo tax tey ñu xalaat waxtaanee jàmbaari lislaam jo di Cheikh Mouhamadou Seye tey nit mënoo ko waxtaanee mukk nag Cheikh bi te xamuñu ñan ñoo di ay mbokkam kon laaj bi ñu lay laaj mooy Cheikh Mouhamadou Seye ci ban famille la bokk ci yenn mbokkam la bokk ndax dañuy wax ne nit kenn du nuru mbokki jàmbur koo gis ko ne ay mbokkam la nuru kon baax gu rëy gam baaxan ba tax mel ni mel ci ban famille la bokkoon sëriñ bi. waaw kon sëriñ Mbacke loolu dana yomba wax lool ndax li nu xam ci bi àdduna sosoo ba tey mboolem bi fi suñu borom wàcc ci ay yonent muy 124000 prophètes ni ko sëriñ Tuubaa wax mi faxaka duñ jooju dafa mel ni kenn ku ci nekk rek suñu borom daf koo tànn ci askan wi war a bokk waaye yàlla lu xëy xëy rek jël nit yónni ko yàlla day defar nit ci askan tàmbalee ko ca aadama ba ci fi mu ko na ma wàccee ci moom mu mel ni sëriñ Mor Seye dafa bokkoon ci askan wu sell bokkoon ci askan wu tedd ndax bu ñu fàttalikoo ñi nga xamante ne maanaam fa la cosaanoo muy ca bi ñuy jóge Mauritanie di ñëw Podor foofu la askanu sëriñ Mor Seye tàmbalee ci li ñu ci xam ndax ki yàlla bind mu gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam sax defe naa boo koy tagg bi si àddunaan defe naa doo ko sañ a romb mu mel ni kon dañuy tàmbalee ci askanu sëriñ Mor Seye mu tàmbalee ci Sërif Samsidine waaw Sërif Samsidine moom nga xamante ne moo jegoon Podor ñëw sanc ni ñu koy waxee ci Bundu Malik ndax bi mu nekkee Podor sanc dafa benn dëkk bu ñuy wax Chima waaw Chima googu nag dafa dem ba mujj nekk naa benn département ci biir Podor dafa mujj ma daale ko lekkaale ko ci biiram bi yàlla dogalee ñu nekk fa ab diir ci la Sërif Samsidine door a déplacé wu na ñëw ñu sanc Bundu Malik waaw bi ñu sancee Bundu Malik yàlla dogal mu nekk fa ab diir la nekk bundu yàlla suñu borom dogal ñu jóge fa door a ñëw Ngeen Sëy li leen indi Ngeen Sëy itam sabab la ndax ba ñu fa nekkee dafa am buur bu fa nekkee sonal leen lool comme ni ko buur àdduna daan defee yàlla dogal day jékki-jékki rek dikk laaj ay gàtt ak alal ju bari ñu jox ko bi ñu demee ba suñu borom dogal nag mu sonn ci loolu daal di am lu mu def ci wàllu xam-xam bind ay aaya jox ko jur gi ñu naan ko bi buur bi dikkee war a récupérer waat jur googu xar moom laa mën a ko accu mooy bàyyi ma ci Haalpulaar xar moom laa mën a ko accu buur bi daal di daw bàyyi fa jur gi ci la jàpp ne nag comme danoo nekk ci dëkk bi ba am fi problème bu toll nii ak buur bu dootul may jàmm kon li gën mooy nan gën a dëkk bi ñu génn nag ci la ñu war a ñëw sanc dëkk bu ñuy wax Ngen booba Ngen nekkut ab dëkk ab àll la woon bi ñu fa fanaanee ci àll bi ba set waa dëkk bi xëy ne am na sëriñ bi fi ñëw démb ak ay dongoom ak ay àllubaam asamaan si fanaanee taw ba set waaye dafa mel ni ñoom fa ñu nekk dara tooyu fa bi ñu dikkee buur ba fa nekk ne comme ñoom dafa am xam-xam bu nekk ci ñoom wóor ñu dëkk ak ñoom ñaxum ngeen mais fa muy sax xam ne dara du fa sax lu am ngeen nañu fa yóbbu dalal leen fa ñu indi suñu maam moomu ci ñaxum ngeen moomu mu sanc ko moo loo indi turu Ngeen Sëy boo xoolee suñu maam Abdou Samsidine ak Bokar Samsidine dañoo bokk ndey ak baay Bokar Samsidine moomu moo jur Siré moo jur Daraman moo jur Yuusufa moo jur Alin moo jur Muhammad moo jur Demba Buna jur maam Ousmane jur maam Alaaji Malick Sy su ko defee Bokar Samsidine moomu ak Abdou Samsidine ñoo bokk ndey ak baay Abdou Samsidine moo jur Demba Xureja moo jur Déthié Sy moo jur Maam Gédé Mané moom moo jur sunu maam ndax Samba Mané ak Yoro Mané ak Gédé Mané ñoo bokk ndey ak baay Samba Mané nag moo jóge foofa ñëw sanc fii ci Nguy Lambaay bi mu fi sancee yàlla dogal ñu may ko fi soxna suñuy wax Gayaan Ngom kuy wax Ngóor Ngom di baayam bi ñu ko mayee mu am ci doom ju góor ñu naan ko Ñoxo Gayaane Ñoxo ibnu Gayaan waaw Ñoxo Gayaane moomu moo fi nekk ba suñu borom dogal mu jur ku ñu wax te Yaasin Juma Ngaan moomu moo jur Lat Seema Jigéen moo jur Sëriñ Mor Seye mi nga xamante ne moom ñu defal màggal gi tey
kon càllale gi noonu la demee suñu diggante ak waa Ngeen Sëy noonu la demee ak suñu diggante ak maam Alaaji Malick mu nekk askan wu yàgg a sell askan wu yàgg a baax xam ne Serigne Mor Seye bi mu fekk Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane dafa doon dem ngir jokk ci wàllu wasila waaye demata ngir tuubi ndax amoon na diine amoon nañu lislaam waaye bi suñu borom nammee feeñal loolu ci Sërif Samsudin mii seen maam te jógoon Égypte jaar Mauritanie jaar Podor ba egsi Bundu Malick ca Fuuta ndax suñu maam si la sant bi ñu dikkee fii nag séente ak olof yi ak soose yi ñu jaxasoo ci lañ yàqee baab bi def ko sëy moo tax sëy saaw ak sii saawaande bu dee alpulaar ñaan sii saawaande bu fekkee ne ci olof ñu ne sëy saawo sëy saaw moo indi sëy sii saawaande sëy mu sëy bokk ci askan wu sell bu fekkee ne fii la teem ci wàllu kër ndeyam mbool gii nu jàkkaarloo rek mooy kër ndeyam mbool taay gii ndax ngoone comme taay mi ko jur mbool gi la dëkk mooy wàllu kër ndeyam fii may toog di wax ak yow di waxtaan ba ngay dugg mbool lépp ci suufas mbool la bokkoon waaye ay nijaayam ñoo ko dagaloon ngir mu dëkke ko ngir mën a sàmm diineem di béy di dundee yow sa maam jal mii sa maam yi maam sama maat moo làkkoon làkk bi di tàmbali fii ba mbool amul gàncax gu fi daawul ñor nag fii ba mbool waaye nguy làmbaay ne esiwutan fii nu nekk tey nguy làmbaay fee penc mu ndaw nekk fa la nguy nekkoon waaye nag lii ñu dëkk muy daaru comme tàmbalee ca jàkka ja ba ngay dugg mbool sancub Serigne Moussé boppam la moom Serigne Moussé nag bi mu fi nekk ñëm fi nekk lan ñëpp ñoo bokk benn baay ñeneen ñu bokk ak ñoom ndey ak baay waaye kenn képp la ci magan nag am caat la muy soxna Kumba Sëy mi nga xamante ne moo jur baaba desee mën a ca dëkk par ba waaye ku dul kooku rek moom ak Serigne Moussé waaye ñëm nekkal nit nangu lañ dogal yàlla ci moom kon xam naa sëñ Mbàkke damay tënk laaj boobu ba bay di xaar ci kanam ba nu déggaat beneen laaj bu nu war a mën a continuer ci loolu ndax it li nu bëgg a leeral mooy sëñ Moussé ci askanu sell la bokk askanu màgg la bokk ñoxo gayaane moomu bi mu takkee bi ñu Samba Mané bi mu takkee bi ko ngóor ngom mayee soxna muy gayaan ngom loolu moo sababoon ñu xaw a laal tuuti ci ak ceddo ba nekk Fara Lambaay moo tax ñu xaw a nekk tuuti Fara Lambaay mais ba suñu borom namee feeñalaat leer ga nga xamante moo nekk ci Sërif Samsudin da ko jaar ci Serigne Moussé indiwaat leeru démb ga muy leeru islam ga mu jaale ko ci sunu maam Serigne Moussé mu taal fii jëneer boo xamante ne bi mu tàkkee penk ko saw ñëpp wax dëgg yàlla leerul nañu ci waaw. jërëjëf Seye jërëjëf macha allah ci leeral yi am solo yi ni nga leeral ba ne Cheikh Mouhamadou Seye askan ma mbokk sax na ne ay sërif lañ. akkan yu wér loolu lu kawe la loolu umpale ko wóorut kon day dajeeg Serigne Touba radiyallahu anhu nga xam ne Cheikh Mame Lamine Diop Dagana wax na ne yan tamit sarafum ila Seydina Xuseyna nee na seen ak sërifu day askanoo ci Seydina Xuseyna li nga leeral mooy tax la woykat waxam ne lam yasjudi sanami mësa sujuutal ay xiram fal walidaatu ma al awlaadi abraaru waajur ya ak njaboot ñëpp ñu baax lañ kon tànneef la waajur ya tamit wax nga ne bañ ku leen not bañ notaange moo taxoon ñu jógee fañ nekkan ca Podor ngir sanc Ngeen Sëy ca Sima loolu tamit day wane ne ñu yàgg a gëm seen bopp lañ ñu yàgg fipp lañ ak lislaam yi ñu ci teel a dugg lañ kon jërëjëf Sëy ñu ñëw ci suñu jaatu sekk xam naa moom comme doomi sëriñ suñu maam Mbadji Seck la ñëpp xam nañ suñu maam Mbadji Seck relation yi amoon ak Cheikh Mamadou Seye waaye ku mel ne tamit maam Ibrahima Seye Diall suñu maam mi nga xam wax nañ ne moom moo daa rabb jàkka ji Cheikh Mamadou Seye daa noddee wax nañ ne moo daa jël der bi noddal ko bu paree daal di ko yóbbuwaat ak maam Saliou Seck mi nga xam ne moom moo jàppoon loxoom ba yóbbu ko Cheikh Babacar Thiergane relation yooyu lañ bëgg sëriñ Diatta nga ñëw yaatal lañ ci naka la demee woon ba ak si foofu. waaw jërëjëf sëñ Mbacke sama nijaay ji li mu wax dëgg la des ci mën a teg lenn ci bokk gi noonu mu ko toppee ba mu agsi waaye Cheikh Mouhamadou Seye Nguy dafa doon koo xamante ne ji bi mu dajee ak mag ñi nekk fii suñuy waajur booba day waxtaw ndaw la laata ñuy dugg ci mbir moom mbirum njëbbal comme ni ko sëriñ bi waxee woon am na wet gu ñu laaloon ay ceddo waaye ci biir loolu moo tax ñu dem daan dagu ji sama maam Saliou Seck xam ne ñoom ñi sant Seye dañu bokk ci askan bu sell ak dag gënul ci ñoom nde ak dag rek la Lat Seye way juram gisoon ba yebal ko Lambaay waaye ba mu demee buur ba mu ko yebal kooka itam doon nitu kese bi mu xoolee xam ne kii diis na ci ginnaaw ngir mu di ko boot mu xamal ko ne ko dama bëgg nga delluwaat ci sa kilifa ga la yebal dinaa fa ñëw def ak moom waxtaan noonu sunu maam Saliou xëy
dikk ci Lat Sey ne ko ànd Mamadou Sey mu ne ko biig de laa ko yebal Lambaay ngir mu dem waxtaan ak teeñ ngir dagu mu xamal ko ne ko sama borom dafa won ci moom loo xam ne ji ëpp na dagub teeñ dama bëgg a dem jëli ko yóbbu ko ci kilifa ak diine mu dagu ji ko fekk na lu jiitu loolu daan nañu nekk ci jàtti bi di sàmm diggante fi ñuy wax akkul ak jëm Sandak Raas ak Dakaraaja na foofu jàtti la woon moom sëñ Mamadou boobu waxtoo ndaw la moom maam Saliou ak maam Mandiène ak maam Makor Singar ñu doon ñeent góor gu baax gu dëkkan mbootal Lambaay ñu di ko wax maam ca Njaay Samba Kaari la tudd ñaan ko maam ca Njaay Njaay mu leen xool na leen dama bëgg seetal leen ba xam ndax da cee am koo xam ne ji daal may feeñu wàlliyu ba mu ko waxee maam Saliou sunu maam ma ci waxtu ngoonet am la ko suñu borom dénk mu daal di wëlbatiku ne ko maam Samba nun du ñuy dof Mamadou Sey mii rek nga bëgg a feeñal te li nga gis ci moom laa gis ci moom mu daal di tekki caaku sànni fitaaw yi xool na leen am na ku ci wàllu yi da ci yéen ñeent ñi maam Saliou ne ko li ma la wax du day Mamadou Sey mii rek la Mamadou Sey wëlbatiku ne ko Saliou yow mii la mu ne ko déedéet yow mii la ñu di ko jiñoo maam Samba Kër daal di jàpp ci loxol sëñ Modou yëkkati ko ne kii de dama ko bëgg a def mu di sama xarit boobu mi ngi koy feeñal noonu ko sama nijaay waxee ñu nekk ay sërif bàyyi ko ca Fuuta bokk ci askanu sell waaye bi mu ñëwee fii itam way juróom wi jógee mbooltaay ñu di ko wax maam Ngoone Jàbbataay ca komtaay mi ko meññ ku ñu wax Mori Fatima ko meññ Mori Fatima moom lañ daan wax Fara Mbooj Taay Fara Mbooj Taay boobu mu ngi jóge woon Jolof ngir ñëw doon dagu si teeñ ba teeñ daggal ko dagu yi waaye ci biir néegum ndeyam Ngoone ja komtaay moom itam néegub kër ndeyam mi ngi bokk siin fa la néegub kër ndeyam ñu yëkkati ko ne ko jox ko Cheikh Mouhamadou Sey Nguy maam Lat Sey moo am ca Cheikh Mouhamadou Sey Nguy ak ca ku ñuy wax Njaw Sey ak ñi topp ci moom ñu bokk ci giñoog ci Yaasin ba sunu maam mi sant Sekk sax sant Sey ñu naan ko Coon Sey ci la bàyyi ko moom coon moomu di jigéenub Lat Sey moo meññ Saliou Seck ak Mor Seck ak Jibril ak Abdou Seck ñooñu coono leen meññ ak Amadou Dior Seck ñu doon juróomi doom waaye ñoom itam fekk na Kajoor moo doon seen néegub kër ndey foofa seen néegub kër baay Ceeneen doon seen néegub kër ndey dëkk bi ñuy wax Njakalak doon seen néegub kër maam itam ñu bàyyi ko woon Ceeneen ñëw fii li ko tax a ñëw fii nag moom sunu maam Nguy si Sey seen maam bi mu ñëwee fii dafa xam ne teeñ dina ko soxla ngir gis na lim nekk ci moom mu woolu ko ne ko dama bëgg nga ñëw ci sama wanag mu ne ko man du ma jegeñee ak buur ab sëriñ la nan bu jógee ca Fuuta li ñuy topp mooy diine ak lislaam bu nu sañan daal nu dëkk fee bu fekkee nga soxla ndaw looy yónni nu fexe koo yebal ak di ko jëf looloo bëgg ci la maam Nguy si Sey moom mu dem woolu maam Cendu Sekk sunu maam muy benn doom ne ko dama dégg ne jàmbaar nga ku nangoo liggéey nga te it ci doomu dag nga askanoo ma bëgg nga jegañ ma teeñ mi bu soxlaa ma yebal la ci moom noonu moo andi sunu maam fii ci biir Nguy Lambaay ne ko nan Ceeneen la ñuy dëkk bi nga xamante ne ñëw na nag fii mu lànga nag Cheikh Mouhamadou Sey Nguy fii Nguy si Sey Nguy si di ko yebal ci teeñ ba noonu Cheikh Mouhamadou Sey ñu feeñi ci moom waaye Cheikh Mamadou bi mu feeñee nag maam Saliou fekkan na mu dem Mexe moom di liggéeyal Cheikh Babacar ab diir la fa liggéeyal daal di ànd ak Mamadou Sey daal di koy yóbbu ci Cheikh Babacar bi mu koy yóbbu bésub gaaw la di waxtu takkusaan bi mu demee jébbal ko Cheikh Babacar ne ko ndaw lii daal dama bëgg topp tànk bi yàlla ci moom ndax man Saliou day nattabliwu ma la xam naa la ndax ma taxan ma doon jóg di ñëw mu daal di ko ne ndaw li nga andi day ba mu ko junjee rek xam nga mag ñi ñoom dañ daan xamab junj mu ne ko géej gu gane si dex daal wala man na ko misaal ci dex gu gane ji géej mu ne ko loolu lépp xam nañ ko ci waaye tànk suñu borom la ñuy topp kon nag dama bëgg nga defal ma ci moom liggéey sëñ Tuubaa ci biir loolu maam Saliou ànd ak moom ñaari yoon dem ba ko ñetteel Cheikh Babacar ne ko mën ngaa toog ndax ndaw li nga andi mat na ndaw sëg te miinal nga ko yoon wi ba xam na yoon wi ci la maam Saliou toogee nag dematul Mexey Mamadou Sey Cheikh Mamadou Sey di dem waaye Cheikh Mamadou bi mu demee ba demee noonu yàlla dogal mu wàccee ca Cheikh Babacar bi mu ñëwee nag sunu maam yi daal di jóg nag jébal ko seen bopp ndax biñ ko jébal seen bopp itam Saliou mi seen kilifa moo leen joxoñ na leen Mamadou Sey mii li nekk ci moom wóolu naa ko ci la maam Abdou Seck daal di jëkk a ñëw daal di jébalu daal ne nun de ay taalibe la nu xela doon
maam Jibaan ñëw jokku ba ca maam Samba Thiam maam Abdou Seck nag bi mu defee noonu mu daal ne Saliou ginnaaw Cheikh gaa ngi ci Cheikh Mamadou Sey Nguy dama bëgg ma waxtaan ak moom kii nga xam ne mooy taawam bii di ndaw ne kooku moo topp ci taawam muy sëñ Abdou Sey ab taawam mi ngi tudd Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane dafa jóge woon Mekhe ñëw gane si Nguy Lambaay boobu jóge ci daara ji naka la ñëw ñetti fan la fi am daal di arungas sëñ Mudu ne jomb naa muy dellu di ko wàllu gone naa ko téye ba mu wér naka la ko fi téye ñetti fan ba koy ñeenteel mu daal di nelaw ñu denc ko fii ci penc mu ndaw moom fi guy goow léegi maam Abdou Seck nag ne ko damaa bëgg Abdou Khadim mii nga jox ma ko man ginnaaw nitug àll laa te damaa bëgg a xencu xam-xam ndax sama mag mii di Saliou kat moom loolu la ma yare mu daal di koy baaxee nag sëñ Abdou Sey ak Baye Daouda Seck mu ànd ak ñoom dem Mbulax Teen maam Abdou Seck moomee kër néegu kër ndeyam moom mooy Mbulax Teen ndax maam Mbay Siis ñoom la bokkal ndey bi mu demee noonu relation bi nga xamante ne moo gën a dox digganteem Cheikh Modou Sey ak mag ñi neen fii Serigne Saliou Diouf ca ngay dal sëñ Ibrahima Diouf ak Serigne Makka bi sëñ Baye Awa Ndiaye ba àgg ci Serigne bee nekk Mbusa di Cheikh Baba Ndiir ñi ñëpp ku ci ne aman na ak moom kóllëre waaye itam fekk na ñu jëlagu ñooñu sax xam nañu Cheikh Mamadou Sey miin ko miin kippaaram ba jëmm ju baax ji ñuy wax Cheikh Mor Faasa Baaxum am na yëg seere bu mas a yëkkati jëmee ko ci Mamadou Sey Nguy ndax mas na wax kilifa ne ko waaw ca Daaru Baaxum kooku dafa jaar di jëgub gileem rek war gileem ba toll foofu ne naa wàcc siyaare ko mu ne ko ana nga boobu mu ne ko Lambaay mu ne ko dëkk bu ñu wax Nguy Lambaay xam nga ko mu ne ko falaa dëkk de mu ne ko am na jëmm ju fa nekk ji ñuy wax Mamadou Sey Nguy de bu ëllëgee yomal xiyaam de bu kenn génn kan moom dong doy na Bawol mën naa ram Bawol gépp Mamadou Sey moomee ndax kookee day duñu ko xam ba mu dem ndax moom dafa gane jamono ànd ak mayam te loolu it li ci doy seere Serigne Aliou Diouf Lambaay wax na ko moog Cheikh Babacar nañu mi ngi maana woon gambab lem boo xam ne ji dañu ko duy ba mu xiin teg ko ci diggu yoon wi Cheikh Babacar dikk ba agsi yem ci daal di cëpp baarama ñam mu neex mu xam ne lii njariñ la mu fab loxoom teg ci ne maa moom ku fekk wut bis boobu mënoo xam moom wala déet waaw noonu la te Cheikh Mamadou ku yaatalan la ku bëggoon jàmm la ndax da daan fab piliyaanam di ko suñu borom jëlee Mekhe mu dellu si toog du bëgg mukk doomu aadama yi romb fii di am ay histoire di sababoo bu ñu ñëwee mu waxtaan ak ñoom delloo leen ci seen bopp ba ñu dellu seen bopp ba ndaw li fi nekkalan buur jamono yooyu loolu ay chef de canton moo fi nekkan waaye ay préfet sax nekku kër chef de canton bi fi nekkan ba mu ko yëgee daal ne Modou Sey Nguy moom mi de baax na ci bokkam waaye baaxul ci man ba nit dikkee jotal ko Cheikh Mamadou mu ne xam naa li tax moo ko ndax ndawal buur daal fu mu nekk la ñuy wax naan cere baadoolo rongoñu baadoolo mooy siim cere buur loolu la ko waxee waaye ate bu ma fi dogati dinaa ko ci jox lay àqam bu demee noonu dégg nga am laa di làmb poosam boole ko ak natt lu war a mat ñaari njël mbaa ñett yónnee ko ne ko sama njaboot ko dañoo amoon diggante te bëgguma ñu di ma romb di ñëw ci yow moo tax ma jëfee nii waaw mu ne ko nag baax gi ñu doon wax ci yow yaag sa mag jooju ñu wax Saliou Seck man nangu naa ko kenn gënu leen ci tund Bawol ci biir loolu ci la yëkkati woon ab jigéenam ne da koy baaxee ngir mu nekk soxna Serigne Mamadou daal di xaw a dongant Saliou ak jibeen ne ko ku ñu may soxna kele ko may di nga ko sagal li nga fa dem mu ne damaa xam ne samay maam mësuñoo nungoo jaxasoo ak góor ñu daal di koy wax ne ko sagal ko rek dem fa rek nuyoo mu daal di fab satala gi daal di yor daal di am ko mu àndal daal di war fas yi dem bi mu demee taxaw ci digg ëtt bi daal di nuyoo ñu tàng ndox daal di koy jox mu daal di cee barkeelu tuuti delloo nekk loolu mu ci barkeeloo jural na ko lor la mu doon wax ne bëggut daray biir boor dugg ci moom loola xaw koo jural lor moo tax mu noonu nag booba la fay gëj daal di bind leetar yi daal di yéwee ndaw sa boole koog teraanga yam ko defal waaye mag ñi nekkan fii ñëpp daan na seq ak ñoom ay teraanga daan na leen defal lu baax ba kenn ku nekk yëg ne Mamadou Sey Nguy ngi nii maam Sey mi nga xëy ne nag mooy baayam moom itam fii mooy kër baayam muy lobet gii ñi sant Diouf foofu mooy kër ndeyam ñooñu sant Diouf ci lobet ak ñu sant Diouf ca ngay del ñëpp ñoo di néegub kër baayam ñooñu noonu la bokkee ak ñoom waaw loolu daal mooy bokk na ci li nga xamante ne kii bëggunoo gën a gàttal ba nga am beneen laaj booy yoxe bisimilah. waaw jërëjëf Seck ci leeral yu am solo yi
kon day wane ne da doon rafetal lool digganteem ak mbokkam ya loolu nag gis nañ ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ali na ko daran Abbas Hamzatu Jaafar waaye suñu sang bu baax bi Cheikh Serigne Touba radiyallahu anhu gis nañ Cheikh Ibrahima Fati Serigne Massamba Serigne Afia Cheikh Anta Mbacke ñooñu ñëpp tamit kon Cheikh Mamadou Sey tamit dafa doon naat seen mbir nga xam ne mbokkam yi mu leen dundal ku mel ni maam Ibrahima Sey maam Saliou Seck rafetal googa waaye yëmut tax ci biir ñooñu waaye kilifa yi neen ci làmbaay gépp ni ngi ni Serigne Baba Ndiir Serigne Aliou Diouf ay relation yu rafet ay nekk yu rafet yoo xam ne nekk nañ ñoom waaye yëmut ci nit diine yi bu ñëwee ci nit addi yi tey demee ne buur yi tamit nekk gi mu nekk nag ñoom it loolu tamit nekkin bu rafet la woon muy diplomatie bu am solo la Serigne Moussa doon dund ak buur yi addi yi nga xam ne ñoo fi te loolu jamono boobu jamono soxlaan na ko ndax ñëpp daana gis ne buur yi daana jóg di song ay nit ay famille waaye am na famille yoo xam ne séqat nañ ñoom jàmm ba daaw ñu amalante ak ñoom aw dig maanaam jàmm lañ wax séq ak ñoom kon seen diplomatie rafetal na lool ba nga xamante ne ñoom buur yi amal nañ jàmm jooju kon sëriñ bi loolu lu am solo la xam naa sëriñ Baye Sëñ Sey dinaa la boros foofu ci côté boobu tamit mbokk gi rawatina ci cergaan dafa mel ni foofu jaxasoo gi fi la gën a yéemee ndax day mel ne sëriñ Moussa yi jaayante kese boole ko Cheikh Babacar waaye jaxasoo ci wàllu bokkoo tamit boole na leen ndax da ngay ñëw ci kër sëriñ Moussa yi fekk fa waa cergaan ay doomam yoo xam ne ñëw nañ fi dem cergaan fekk fa ñoo xam ne njaboot sëriñ Mooma Sey la jaxasoo googu xewoon diggante Cheikh Babacar tamit ak sëriñ Moussa yi tamit nan la demee woon ginnaaw ba ñu leerlee fan la jaar ci wàllu jàngam ginnaaw bi. barakallahu fiika sëriñ Mbacke Mouhamed sama jarbaat sëñ Diatta tubarkalla li mu fi développé lépp am na solo noonu la demee ndax itam àdduna loo fi gis ñu xam ko des ko waxtaane waaye les tut waxtaane wala bindee su ko rek day dem ba mujj far te jamono dafa soxlawaat ku mel ni Cheikh Mouhamadou Sey Nguy ndax noonu ko sëñ Diatta waxee noonu mu meloon ak doomi soxna yi nekkoon ci làmbaay taxul itam ñi fi nekkan ci wàllu nguurug àdduna muy masla ak ñoom ba ci soxna si nga xamante mooy soxna Fat Fall Aliou Fall may sa doon ko may ci làmbaay da leen ne man su ma lekkee lu jóge kër buur daf may nàndal ñu ne ko sëy sag njaboot dañuy soxla ci nguur gi ëllëg ay këyit mu jafe leen bu nu seen nga sàggale ñu comme moom bóor la ca nañ ko doon waxee ñoom ci seen jamono te bàyyi na fi kilifa yëpp tànn leen ab jigéenam yow la koy may faaw nga dimbali nit ñi di sa njaboot ndax boo soxla ñu soxla noonu ba muy nangu ji comme ni ko sëñ Diatta waxee da leen ne bu fekkee ne mën ngeen maa garantir ne la ma fay lekk di ko fa naane dama koy jële fi di ko yóbbaale ba ma fay jógee bàyyi ba da seen mii ci par ba wàcc gut ab liggéey ba tey mi ngi fi di dund bokk na ci ñi daan gàddu palaat bi ak kafteeru café gi ànd ak moom dem làmbaay muy xel ci lay xéewlu ba nim ñibbisi ba mu fa nuyoo comme ni ko sëñ Diatta waxee ni jox comme ndox rek mu góox ca loola jote jàll ci moom daanaka indi na ko fitna ju rëy te it noonu la ko xamee woon te noonu la ko waxee woon kon Serigne Moussa yi ku daan mudaarante ak boori àdduna yi la waaye ku daan moytu jaxasoo ak ñoom ngir xaalu li irkan li awaabi salaatini taws jawaisa tuxni kulla maayni ba xasida ga jeex la te Serigne Touba waxoon radiyallahu taala anhu ne leen man du ma jaxasoo ak buurub àdduna su ma soxlaa yàllaay faj sama soxla su ma jaaxlee sama njàqare yàlla laa koy diis su ma soxlaa yàlla koy faj yàlla laay wéttalikoo kon aw ma soxla ci wéttalikoo buurub àdduna boo xamante ne day jeexal Serigne Moussa yi foofa la gis-gisam tollu woon ci jamono yi ak ñi mu jamonoonteen ci wàllu ngóor bu fekkee ne wàllu kilifa diine yi la ormaalan nañu ko joxoon nañ ko cër boo xamante ne wax dëgg yàlla yéeme woon na lool ndax sëñ Moussa bi mu fi nekk ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye radiyallahu taala anhu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane sëriñ Modou Ngom Ngane sëñ Alla Sène ba ci maam Omar Top mi nekkan mbal bi ay góor yàlla yàgg nañu fi waaye nag ñoom ñoo tànn leen seen bopp Cheikh Moussa teg ko ci seen kanam def ko imam ratib sëñ Moussa bi nekk imam ratib Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane kilifa ma ngi fi Cheikh Aliou Diouf Lambaye mi ngi fi sëriñ Mbacke Mohamed boobu fi Lambaye gépp amut luy niroog jàkka waxuma laa juma man sama maam Cheikh Aliou Baba mu jur sama wajuru jigéen moo njëkk a tafsir alxuraan fii ci Lambaye waaye daana war aw fasam gàdd ñëw daxaar àjjana di fi jullee si ayit ngir sëriñ Moussa moo fi nekkoon imam ratib boo xamante ne dañu koo fal ci falin woo xamante ne borom xam-xam ak wàllu yu fi nekk ni yëpp ci d'accord muy seen rek ñu yëkkati ko teg ko seen kanam maam Aliou Sène daana wax ne ku taxaw ci sama kanam kàbbar ku dut moom lu see sama rakk ma juum loola ma gag loola relation boobu àgg na ci daxaar gi nga xamante ne moom la ñuy jullee tey ayit
maam Saliou Seck mii maam yi sëñ Jaata mi toog keroog bi ñuy samp Dakar gi ñoom nitu yàlla yi gis nañu ne jullikaay bi fan nañ ko war a samp fu fi garabu Dakar nekk wër nañu ko bu ñu fa àggee sëriñ mu sëñ leen du fii ba suñu borom dogu ñëw ci Dakar gii nekk ci diggante nguy ak mbal mi boobu mbal mi la gën a jege sax waaye ñu nekkat fii la waaye ne boobu am na lu fa nekk loo xamante ne faw ñu tojtal ko keroog maam Saliou Seck moo joxe sàqum juróom ak aw yëkk wu ñuul ñu lewatal ko fa ngir jinne fa nekk mën a tux sëriñ Moussa sanc ko nekk fa imam ratib ba ni mu fi jógee sëriñ Abdou Sey taawam ba wuutu ko ci imam mi ba ni sëriñ Abdou balaa muy wàcc sax jëbal na ko sëriñ Cheikh sunu wayjur radiyallahu taala anhu mu nekk ci ba ni mu fi jógee mooy imam ratib bi kon relation boobu la sëriñ Cheikh Moussa amoon ak mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekkoon Lambaye ndax Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye radiyallahu taala anhum ndax sëñ Mor Maaname bàyyi fi ak leer ay jarbaatam ñoo doon xilaafam waaye sëñ Aliou ak Cheikh Babacar ñoom xamal nañu ne lu mu yàgg dañuy dem ñu teel a jël sëñ Moussa samp ko fi mooy julee néew yi mooy joxe toqantal mooy bind téere bottal ku fi jaan matt moo koy lugu yamul ci loolu comme ni ko sëñ Jaata waxee fu histoire amee ba ñu war aw fas romb ko nar a kalaame ji mu nangu dogale leen waxtaane ko ci ak mbokk ak diine ba ñu rafetoo tuubalante ku ne dem mujj buur na ko nag yow li ngay def baax na ci say mbokk waaye baaxul ci ñun parce que ñun ku nu àttee am na benn alamaan bu ñu lay fayaloo nga fekk ñu def ko ci keesu buur te yow koo àttee du fay alamaan jooju mu ne leen léegi damaa bëgg koo fi àtteeti ngeen wax ma ñaata laay fay ma la ma soxla soon fay leen ko te ngeen bàyyi maate sama bopp. dem nañ lu yàgg ci wàllu administration mboolem ku ma sa ñëw Lambaye nekkal fa buur dossier nguy Lambaye doo ko laal ku fa ñëw dëkk nguy kalaame da nga ko naan delluwaat ci sëriñ bi bu ci mënu dara ñu jàllale leen Bambey mais kenn ñu àtte Lambaye kon sëriñ Moussa noonu la doon dundee ak ñem jamonoon teel quant à Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane suñu borom daf leen a boole ci azal ndax yow xam ne ñooñ tey ñoom démb la woon ñooñ tey ñoom démb la woon sëriñ Mbacke dafa am wàll yu woo xam ne ak njàmbaaram ak góorgóorlu di sellal xolom ak di sellal jëmam ak jëfam ci la demee ba am garaatu wàll yu am na jëm yoo xamante dafa luñu yàlla dara yàlla la soob ci yaf'alu maa yashaa mu def leen ay wàll yu am na ñoo xamante ne ñoo judduwaale seen wilaaya sëriñ Moussa ci ñooñu la bokk sëriñ Moussa bi may gëstu xam-xamam ci fu mu jàngee benn naar ba tudd Mouhamed Fall lañ ma mas a wax ne jàngal na ko ci Dakar gii nekk ci diggante nguy ak mbóol ci sunu tool bii nee ma ku tudd Mouhamed Fall la fi daan dajal ma di ko jàng alxuraan waaye xam nga loolu am njàng ndax sëriñ Moussa lim xamoon ba kaang fóor yooyu fi nekk jël ko mu nekk imam ratib loolu leneen la ba tey nag yëgatunu beneen daara joo xamante dañu naan sëriñ Moussa ci daara ji la jàngee yëgunu ko ndax Cheikh Babacar bi sëriñ Moussa dem ci moom Cheikh Babacar mage na waaye nag Cheikh Moussa ngu mooy Cheikh bi Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane njëkk a seexal taftal ko mbooloo Cheikh Moussa la Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane njëkk a seexal taftal ko mbooloo ne ko Mamadou Sey doom mu ne ko Ndiaye mu ne ko demal tonguy Lambaye bul yóbbooti kenn ci Serigne Touba muy jébal bul indeeti kenn ci man Mamadou Sey ku la jox ay loxo nanga ko su ëllëgee ma teg ko toxal Serigne Touba waaye Mamadou Sey doom mu ne ko Ndiaye mu ne ko bul bàcc bul gësam Serigne Moussa dellu si fii toog maam Jibril Seck moomu maam Saliou mag ñu baax yooyu ba ci maam Samba Thiamale ñooñu ñoo njëkk a jël si Moussa yëkkati ko teg ko ci kaw jëbal ko seen bopp te nekkat ay magam li ko tëkkale ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane loolu ci la bokk muy ci asal la dogal suñu borom la boole suñu borom la waaye Serigne Moussa moo sàkkuwaat nag jël deretante ko sëmbantal ci biir deret Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ba soo xoolee suñu bàjjan bi nga xamante ne mooy bàjjan Assa di way juru Mam Mbay loolu ko fa yóbbu sunu bàjjan ba léegi way juru soxna Wali Ndiaye ak sëñ Maam Mor Diarra Ndiaye di bàjjan na koy sëy moom it loolu ko fa yóbbu ba ci bàjjan Ngaru Sëy Male maanaam mboolem fi njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane nekk Serigne Moussa jël na deretam sëmbantal ko foofee loolu indi sëñ Mbay Daaru moo indi sëñ Xaadim Makka moo indi sëñ Mbay Mexey moo indi sëñ Maam Mor Diarra kon jaxasoo sëñ Mbàkke mënta weesu loolu ginnaaw bu leen baax jaxasee ak baatin ba noppi dañoo jaxasowaat nag ci wàllu saayir muy ci wàllu deret mu nekkan koo xam ne nag wax dëgg Cheikh Babacar da ko doon sëkk nag Serigne Moussa xam nañ naan Bamba ma doy te doyloo naa ko doy loolu doy jafe na waaye Serigne Moussa dafa doyloon Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ba noppi fekk nag mu doy sëkk ndax sëñ Mbay moom daa mat sëkk sëñ Mbay daa doy sëkk ndax sëñ Mbay Thiergane li mu daj ci Lambaye kenn rek moo ko bindoon jëfe ko gisuñu keneen ci jamono ku ko def muy Cheikhna Ahmad Bamba Xaadim Rasul suñu yaakaar ji moom rek moo doon dammi wa ahli wa awlaadi fi daaw lahu
abdan xadiman lahu muskaana li sanada Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mor Maana Mbaye lañ gisaat ñu joxe seen deret ñoom jaay seen lépp ngir jënd ko ak taalibe ngir jëmi Sëriñ Tuubaa kon bu fekkee daal bëgg noo guddal suñu kàddu dañ koy tënk foofu ndax géej la goog boo xamul noo ciy tàbbee rek di nga lab te doo màndi doo sangu salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Baye Seye amati na solo trop ci relation yi nga xam ne am na ci jaxasoo gi te loolu ni ma ko junjee woon sànq ca sallallahu alayhi wa sallam rek jaari ko Cheikh na Cheikh Ahmed Bamba noonu laay ñëwaate ci moom rek ndax ñoom ñëpp gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëleen doomam joxoon ko rakkam ja Seydina Ali waaye ñëpp gis nañ Serigne Touba amoon na jaxasoo gu baree bari ak diggante mbokkam buso yi nga xam ne ñoo ko daroon kon loolu dañuy fàttaliwaat démb rek kon Serigne Diatta xam naa ñu dellusiwaat rek si mu tey duñ mandi ñu ba léegi mel na ni bari na la ko Cheikh Babacar daal liggéeyloo ñuy dégg néegoom yóbboon njaareem ak ca yoonu xumaag waag ak nag maam Saliou yóbboon Jurbel rek loolu lépp noonu ci maa dikkale. waaw comme ni ko sama nijaay yi waxee rek noo ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal mu mel ni moom mii daf cee bokk ñaari yoon ndax Cheikh Aliou Babou maamam ma ku ñu wax sëñ Xaar Babou ko jur sëñ Xaar Babou ku ñu wax Mbisin Babou ko jur sëñ Aliou Babou maamam daf daan war fas jëkk fii taxaw ci penc mi di waxtaan di addis ba sëñ Sey da koy bëgg a yendoo du bëgg mu dem sëñ Sey dama wax ne bu nu yaman ci ne ku baax la rek day daal di baax day dawi waaye lu baax day toll jamono ba faw es waxtaane ko tasaare ca la ca gën a baax lépp ndax lu baax lu nekk na mu gën a rafet la gëne sëñ Moussa yi doonoon ko jaxasoo kilifa yooyu ndax leer gu jóg gu nekk morom ma lay wër sëñ Moussa mën naa ne lu baax lu nekk bu jógee ci tund Bawol moom la doon wër la sëriñ bi doon wax naan jaawartu bil furxaan rabbiyal muhin malaktu nafsiya wa sa saxtu la in dëkkaale ga mu dëkkaale suñ borom moo tax lu baax lu nekk rek bu jógee ci moom la jëm si ndax maam Omar Tom moom nga dégg mu tudd noonu mi ngi jóge woon ci dëkk bu ñuy wax Saalum bi mu dikkee ba tollu dëkk bi ñuy wax Mbulam daal di sipp foofu xool penku xool saw daal ne am na leer gu ma traversé de waaye gii de bokkut ak gi may seet gi ma sama borom war a sëmbaxal boo lëggee sama njaboot jaxasoo ak ñoom mooy gan leer mu daal di xool muy leeruk Cheikh Amadou Makhtar Diop ca Gab mu daal di continuer waat nee naa ñëw dikk ba toll dëkk bi ñuy wax Mbulam mu daal di jeer daal di gis diggante ñaxab daal di xool gis ne leeruk Cheikh Babacar Thiergane ngi leeruk Cheikh Aliou Diouf ngi mu ne ñaari taal yi day jaaxal nañ ma waaye nag ba tey du leer gi may seet gi may topp de mi ngi ci saw bi ci la dikkee ba mbal mi moom maam Omar Top daal di fay ñu dalal ko mu daal ne wet gii ma féete ndey jor de xalaat naa ci la moom a taxan a jóg ci la jaxasoo ak Cheikh Mamadou Sey Nguy ba ñu yëkkati soxna mbal mi jox ko fa ba mu am meññeent yi mu ci am moom Cheikh Omar Soob wàllu yu la woon moom itam ñu wax ne borom xam-xam la woon ku wattu woon sariya la ba Cheikh Moussa daana ko jiital ci Dakar gi Serigne Aliou Sène wooy juru daam seen noonu la seqi woon itam ak Cheikh Mamadou Sey Nguy ak mag ñi fi nekk ñoom ñëpp ba kenn ku ci nekk sëñ Mouhamadou Ngom Gaan dëkk bu ñuy wax waafu fa la sancoon bi mu jógee fii waaye laata muy dem foofu rek moog Cheikh Babacar Thiergane ak Cheikh Moussa rek am nañu ay diggante ci relation ba kenn ku ne xam sa morom ci diine ci la fi soog a bàyyi koo dem fu ñuy wax waafu sanc fa ci biir loolu maam Cheikh Mamadou Sey Nguy bi nga xamante ne maam Samba Thiam nekk na fi Baye Daouda Thiam nekk fi dafa demoon ba doyloo leen di waxtaan ak ñoom te xam na ne lim leen di wax duñu ko bàyyi benn yoon ba àggan ci ay mujjisaatam Dakar gi nga xam ne dafa nekk ci biir kër maam Serigne Daam mu def ko seere ci yoon wi nga xamante ne ci la nekkan ne leen dama bëgg ñu yar ko fi sëñ Muudu dem Mexey fekk fa Cheikh Babacar jóge ca ku tedd ka mu yëkkati Dakar muy weer wi di weeru koor sëñ Bay daal ci somp jox ko Cheikh Mamadou Sey Nguy bi mu sompee ca Dakar jox ko Cheikh Mamadou ñëw jox ko maam Khady Diouf maam Khady xooj ko ba noppi sotti Dakar ji foofu naka sos ci facc ci mu ne bu leen ko dagg nañ ko fi bàyyi di ko yar ba mu doon car léeg-léeg mu woo Baye Daouda Thiam mbaa mu woo son maam Jibaan wala maam ma jenn ñoom mag ñi kenn ci rek toog yow ci ron Dakar taatu Dakar gi di waxtaan ak yow di la dénk ay kaddu yooyu mu leen doon dénk bëgg mu doon seere ak mu jëm di leen wax ne leen mbaa bu ëllëgee di ngeen fàtte li ma leen doon wax bu ngeen demaan ba nar a fàtte samay kaddu day ak samay dénkaane
bu ngeen ronoo Dakar gi rek ngeen toog fi seen xel wala dellu si ci man ngeen xam donte nag dem na ba yoon wi dara desu fi lu jigéen ba gisutu leen jigéen ñu ngeen topp rek sama kàddu yooyu da leen di matub sëriñ ndax kàddu yooyu seere la yooyu dëggu ci biir loolu daana woo mag ñi foofu ruq bi sëñ lay nekk tey jii genn xewar a fi nekkan mu daan leen dama bëgg ngeen di ma jàngal fii alxuraan ak xasaayit jënd xasaayit bu ñuy wax mawaahibu ak muxaddamat ñu di ko jàng am ci ay kilifaam ñu ko daan sikk naan ko waay mayibu bii ngay jàng daf nuy tàngal waaw mayibu moom taxawaayu giléem la taxaw wala mbaam la fekk na ñoom dañu ko xamul waaye moom mi ko xaman mu téye ko diir bu néew ñooñee ko daan wax loolu marché bu ñu dem ñuy wër xasaayitu mayibu ngir di ko jënd buñ ko jëndee andi ko ngir jébbal ko jaayawaat ko buñ ko jëndee juróom jaayee ko fukk waaye ñaar fukk waaw di commerce ci kawam mu dem ba sama mi ñuy wax jal sëy moom itam li nga xam ne moo ko delloo ci sax Mouhamadou Sey ngirum jébbal dëkk bu ñuy wax Njaane fa la deman ci sëñ Maxuja Njaay bi mu demee jox ko ay loxoom daal di koy jox mbaxanam xong yëkkati course jox ko werd maam Maxuja maam jal daal di taawlu daal di ko tudde muy sunu maam Maxuja Sey mu dem diir bu néew naa ne man day Mamadou Sey sa sëriñ boobu daal daf may feeñu rek sa sëriñ boobu nekk Touba moo ki nekk Mexe daal ku ci nekk léeg-léeg ma tëdd di ko gént mu ne ko loo ci def mu de nag ab safaan mu ne ko dama bëgg daal nga yóbbu ma ci ñoom ma dem jokko ji ndax fee ma jokko ji sori na mu ne ko loolu de sawar naa ci ndax daan naa la ko digtal mu ne ko kon solal sa mbubb nu ànd dem Mexe nga jébal ma Babacar maam nga xam ne ci moom nga jébaloon sëñ Modou daal di dugg néegam sol mbubam maam Jall dugg sol mbubam daal di jikki ba yàgg mu ne ko Mamadou Sey Mexe sax dafa sori ginnaaw ka ngay dabi Babacar mu ngi jàpp Sëriñ Tuubaa mayit naa jàpp ci yow ndax yaa ngi jàpp ci moom benn la loolu moo ko jox ak njëbbal ci diggam ak sëñ mu Sey mu daal di yëkkate mbaxana ma ak kurus ga ne naa ko denc duy teggit ma di ko jëbbalaat turu doomam ma xasal rek ci la fee itam mënatuma koo nangu waaye nag naa leen xamal ne leen werde wi moom bàyyi naa ko daal di topp ci Mamadou Sey mii ànd ak moom dem ci sëriñ bokk na ci li ko yóbbu foofu waaw mu mel ne Cheikh Modou moom lu baax da koo xaman daw jublu ko teel koo jublu ni ko sëriñ mi waxee rek moom ci waxtu ndawam dafa ñëw indaale ay bagaasam dafa ñëw indaale ay mayam moom loolu mag ñi fi nekkan xam nañu loolu bu wér ci moom moo tax jàppee ñu ko nab sëriñ rek daana wax ne man duma sëriñu jooni rek man fépp fu sama ndaw nekk rek moo xam France la moo xam Amérique wala Dakar guddi gu jot dinaa fa dem di la nemmeeku ba tax na ku ci deeti tukki boo tàggoo boo ñëwee na nga nuyoo si du loo nuy indil sax waaye ndax guddi gu jot daf nay teg coono ndax dinañ dem barab ba nga nekk lu mu sori di la nemmeeku ba xam lor nekkut ci yow wala déet ndax dañoo wax ne sëriñ mu mat sëriñ moom foofu taalibeem nekk noyyi yamuy noyyi sax war naa xam ñaata la ci guddi gi waaw wasalaamaaleykum. jërëjëf Baye Serigne Diatta xam naa ma daanale yow ci question mujj bi ginnaaw jaayante geeg wax ju am solo jëpp Serigne Mamadou Sey bàyyi na fa ay injazat ay réalisation wax dañ ne ku doon yëngu ci mbay la am na suuf soo xam ne yoroon na ko daa ci yëngu waaye yoroon na suuf soo xam sax nekkutoon ci làmbaay lu mel ni dëkk moom sancan xam naa te it réalisation yi ci ëpp solo man sax du doon yooyu matériel donte nañu bari yooyu li gën a bàyyi xel waaye bëgg naa nga ñëw yaatal lañu ci jeexit yi nga xamante ne bàyyi na fi lu jiitu muy dëkkaale ak boromam ak jamono yi nga xam ne ci la dëkkaale ji boromam. baarakallah fika Serigne Mbacke Mohamed ñi ngi lay santaat bu baax di sant sama jarbaat Serigne Diatta Seck ci leeral yooyu mu xam ne leeral na ko Serigne Modou Sey jeexitalam mën nañu cee wax lu yaatoo ndax Serigne Mbacke maanaam defar bi gën ma nga defar doomu aadama réalisation bi gën ci réalisation yi mooy nit te Serigne Modou Sey dafa mën a nitam dafa mën a defar nit ndax yar na ak njabootam ba nga xamante ne amul benn taalibe bu la man ne dajale maa sërëb Serigne Modou Sey wala doomi Serigne Modou Sey muy laaj àddiya kon Serigne Modou Sey loolu la njëkk def ci ak njabootam muy ñaq dunde am na suñu tool yi nekk fële ca Ngaydal ñu koy wax mbàndal ma ngi daan ko wax gor ya Serigne Modou Sey sancan na ko mu nekk ay tool mu fay bay di dunde loolu daanaka moo indi alaaqa bi am dox ci digganteem ak waa Ngaydal gannaaw mbokk gi loolu moo jokk ko tax ñu jaxasoo gi ñu jaxasoo ak suñu mbokk Ngaydal yi ndax sancan na ko ñu naan ko gor ya muy fay bay di dunde boo demee côté Gossas dëkk bu ñuy wax Param
dafa am param wolof am param séeréer boo ñëwee bëgg saas boo laajtee param wolof ñu wan la ko sëriñ Moussa yi sancoon na fa yóbbu fa lenn ci njaboot gi dëxal leen fa Baye Badara Sey mi toujours dama jël exemple ci moom ndax mi ngi dund ba léegi waaw te way juram dafa nekkoon rakk sëriñ Moussa yi ñu bokk ndey ak baay waaye moom sëriñ Moussa ko yar boppam Baye Badara Seen moom bokk na ci ñi nga xamante ñoo nekkoon param di fa nawet di bay di dunde yor fa ay tool ginnaaw bi nga xamante ne Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan suñu jàmbaar ja radiyallahu taala anhu sëriñ Tuubaa jox na ko ndigal mu sanc Mayalandang moom it dafa joxaat sëriñ Moussa yi ndigal mu sanc Gasel bi mu sancee Gasel itam dafaa nekkan di bay di dunde ku ci mel ni sëriñ Daam sax daana fa nekk waaye sëñ Abdou sëriñ Cheikh ñu ëpp luñ fa nekk ndax sëriñ Moussa moo tànn woon ne sëñ Daam nañ ko bàyyi ak man fii ci Lambaay teew sëñ Abdou nga rek Sidi Mokhtar sëriñ Cheikh la ci jublu mu ne ko àndal Sidi Mokhtar ngeen dem féete Mayel ba ku mel ni sëñ Moussa Sey mii daanaka xam na lu bari ci àllub Mayel ba ndax ndaw yi fa mu jëloon ci ak ndaw ci la bokk waaye sëriñ Cheikh fa la nekk moom sëriñ Abdou fal ko sëriñ Abdou tarbiya ndax sëriñ Moussa amoon na daaray alquran am daaray tarbiya ku ñu wax Ibrahima Sey Kor Ndiaye waaye juróom bu góor dëkk mbal bi moo yore woon daari alquran ji moo jàngal sëriñ Cheikh alquran sëriñ Cheikh Ibrahima Sey Kor Ndiaye moom ci la jàng alquran moom sëriñ Cheikh waaye sëriñ Abdou Sey radiyallahu taala anhu waaye juru sëriñ Abdoulaye Sey xalifa moo yoroon daari tarbiya ji ak Baye Moussa Xeer Diouf mii dëkk Lambaye ñu yoroon daari tarbiya ji waaye foofu li nekkat ak sëriñ Cheikh ginnaaw bi sëriñ Moussa toll ci wàccaay nag ngir làqu ci lañ door a ñibbi si ñoom waaye sëriñ Moussa réalisation yi mu def bokk na ci mag ñi nga xamante ne ñoo nekkan ak moom ku ci mel ni Sawru Ndiaye Male defe naa ci Cilmaxa ku ci mel ni sëñ Baye Mbay Ndiaye mi dëkkan Mbambey ku mel ni Baye Elimane Sey fii ci Ngaan ku mel ni Baye Moussa Xeer Diouf moomu ku mel ni Baye Seck Braaye Baye Mor Seck Thiam mag ñooñu nga xamante ne boo leen nee jàkk xam ne am nañu cër ci yàlla te sëriñ Moussa moo leen formel boppam sëriñ Moussa daawul defar lu rut nit parce que boo defaree nit tubarkaat defar nga àdduna waaye soo yàqee nit yàq nga àdduna sëriñ Moussa réalisation daraan defar nit defar gi mu daan defar nit nag ci la defar ndax mag ñooy ko toppa ñëpp ñoo ko mag ni mu ko waxee sànq ci maam Jal sa maam dañoo gore rek ndax na ko ne Mamadou Sey doom Mamadou Sey sama rakk ji ñoo bokk benn baay te maam Jal ko mag moom maam Samba Kumba la bokkal ndey ak baay maam Samba Kumba moo jur Jal moomu moo jur kële Makor Singar noonu la ñu demee ci ak mbokk waaye maam Jal nag moom ak Serigne Moussa ñoo ñëpp la sey seen baay mu ne ko maa yow ni bokk jàkk ji di julli ngay siyaar ji Touba may siyaar ji Njoosi mooy Njaane nga yor tarixa Serigne Touba ma yor tarixa maam Alaaji Malick man daal lii jaaxal na ma ak ni ma la bëgg sama rakk ji mu ne ko kon nañu xaroo fii man ak yow kenn ku ci nekk la gën na sama borom fekk si bu fekkee maa nekk ci li gën yàlla nga ma fekk si bu fekkee yow yaa nekk ci li gën naa la fekk si moom bi mu jógee fii nag dem Njoosi siyaare ji sëñ Maxu Jambaw radiyallahu taala anhu ñoom taalibe ñu koy waxtaane ci biti naan sëriñu tubaab bi de dégg naa tubaab bi jàppate nañu ko ba yóbbu mu ne yéen kon xamu leen ko kooku amul morom mënuñu si moom dara amut morom booba nag mu jàpp ko ñëw ak ngorom daane sëñ Moussa kët sëb sëriñ nee na sëb sëriñ amut morom comme na ko jaata waxee noonu la demee ba ñu waajee bay war a dem Mexey mu dëppaat ne ko du ma dem Mexey du ma dem Touba ci seen xolaay yëpp loolu dafa dalan Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu ak ku ñuy wax Sori Diop kere bi ko Cheikh Issa yee nag damaa bëgg a dem ci sëñ Touba jébalu ji mu gën a mbàjj mu sàngo woon lem ko ne ko bala ngaa gis sëñ Touba man jébalu naa ci yow ba ñu seeti ku tedd gi ne ko Issa ana ki nga àndal kanam mu ne ko kii de Sori Diop la tudd mu ne ko Abdoulaye xayru min Sori du autour Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko Abdoulaye xayru min Sori mu ne ko rafaatal naa la ko foofu loola moo dal diggante maam Jal ak Serigne Moussa waaye réalisation sëñ Mbàkke Mohamed bokk na ci ba tey fu ñu tudd alxuraan xel yëpp dem nguy Lambaye boo santee see dëkk nguy rek foo ma dem yaakaar ne da ngaa war nekk imam kon Serigne Moussa réalisation yooyu la fi bàyyi lenn ci loolu defar na xol yi defar na xel yi defar na jikko yi ba sam bëttal ci na ci makaarimal axlaaq te defe naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom di tagg ko ci ab juddu
tagg ko ci taar te pourtant am na lépp waaye wa innaka laa xuluqin aziim waaw wama bi i tam ma makarim axlaax kon nekk am na fi mais matul makarim axlaax boobu mu ñëw ngir mottali ko nag la Serigne Touba indiwaat ci lil Moustapha nawaytumaa yujaddidu macha allah wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu kon Serigne Moussa yi foofu la toll woon li ko gën a dimbali nag mooy la Serigne Touba waxan ci Masaalikul Jinaan rek mooy sidqu fi mahabbati Seex abad léegi ñeenti melokaan yooyu Serigne Touba ne ku ko meloo di nga dab murit yu mag ya Serigne Moussa yàlla da koo teel a dimbali mu am ñeenti melokaan yëpp daal nekk am muridu saadix. jërëjëf say taarkalla wax ji am na solo lool wax dëgg yàlla luñ ci doyal benn yoon te it li nga wax ni ci réalisation bi injaazaat yi yi ci ëpp solo te nga wax muy defar nit loolu dinañ fàttali Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma wax nañ ne jamono yi muy defar école français bi ci Touba am na ñoo xam ne dañu ko wax ne ko ñun gisuñu ko noonu ne ko Serigne Touba defar na fi waxal nañu defar ko fi néegam alxuraan bu tasawara nee na mu ne yéen déggu leen ko li Serigne bi wax ne suñu ne ay nit la ñuy defar ba mu tasawar waaye du ay kayit kon defar nit googu Cheikh Mamadou Seye nekkan yar ci njaboot gi ba ci nguy làmbaay li nga ci wax ci imaasam xaw ma léegi waaye ci jamono bi ku génn ne fa nga dëkk am na wàccaay bu rëy bu lay xoolee ndax xeeti yëngu-yëngooy àdduna ak yenn yu baree bari kenn mos leen cee xam ci mbiri diin lañ ma sa xam kon loolu day firndeel yar gi ak defar xol yi ak defar nit gi nga xam ne Cheikh Mamadou Seye dafa doon na ko nekk fii yàlla na suñu borom dool ñu ko fayal. waaye sens bi mu njëkk a am mooy si Abdoul Ahad Mbacké ayadahullah lépp lu mu doon tere ca Touba bala koo tere daa fekk Serigne Moussa da ko tere fii ci Nguy Lambaye maanaam bi si Abdoul Ahad Mbacké di bind listam boobu ñuy bind naan carte naan yoote tux wure ba këyit ga jeex tag la si Abdoul Ahad Mbacké doon tere lépp dafa fekk Nguy Lambaye ñoom mosuñu cee jaar loolu ndimbalal Serigne Moussa la ci ay réalisation la bokk ndax dafa jiitu ci xol yi li ci aada wax sànq rek ci mag ñi nga xamante ne ñu ànd ak moom maanaam di gën a Serigne Moussa ci am ci yàlla bi ñu dem deuxième guerre mondiale Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane laaj si Moussa ay soldats cadre penc gi nekkan fi ci digg penc mi soldats yi nga xamante ne Serigne Moussa tànn leen ngir ñu dem kenn ku ci nekk danaa nag kaay taxaw ci cadre nga taxaw ba fa sa bopp yem mu daaj pont ba mu sar ci garab mu ne dama tëbul geesu mboolem mi si Moussa daajan pont fi toll seen bopp ci kaw cadre gi ñu dem te geesu ñëpp di kat nañu waaw. kon kooku loolu day wane ne waliyu kaamil la woon nit ak yàlla la woon goo xam ne suñu borom nangu na la noonu liggéey. tey de fi ñuy daanale Serigne Diatta xam naa waxtu yi mi ngi sori. dañuy ñëw rek ci bis bi. yan jamono lañ ko tàmbalee fàttaliku. ak ci ndaka la lañ ko doon fàttalikoo. ginnaaw ba mu dëkkaaleeg boromam. taawam baax ba Serigne Abdoulaye Seye wutu ko fi ànd ak njaboot gépp di ko fàttaliku ci naka lañ commencé woon xam naa ci tënk rek incha allah. waaw ci tënk loolu ci ak si wax la ne Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu daf daan liggéeyloo ndaw ñi ci Xelkom ndax Serigne Touba dafa wax ne doomu aadama da nga koy liggéeyloo ngir bëgg nga koo xetali ëllëg loolu sax mu sengu yi daana ko def mag ñi mu àndalan daan na leen liggéeyloo ba ci jiitu mooy maam Salifa li maami soxna Bintu Mbacké ak sama baay ak sëñ Aliou Sène dem nañu fii ba fa ñuy wax duggul tey foofu sëñ Bay Thiergane sañcoon di fa gorali sëriñ bu mag bi ay jën yoo xam ne ji da leen dama bëgg ñu defal ko mbaar moo xam ne ji mbaar mu siggi lay doon naka la ñu dem duggul ñu ne nañu seet sudut yi nga xam ne dafa kawe ci peer te gàttu ñu dagg ko noonu yenu ko andi sama baay ne jën wu ñu dagg tooyaay bi day tax ak dayo ba boo ko tegee ci suuf doo ko mën a yëkkati teg ko sa bopp boo ko bëggee yenu day taxaw ni nga taxañ ci ngeer mi ab déele daal di koy teg sa bopp daal di koy dañ si géeg moom nee na bañ ko defee ba yent jën dikk daanu jën wu ci nekk Cheikh Babacar waaxu na dikk teg ci tànkam ne ku fi andi wii kooko ne ko man mii mu daal di xool am ci ñoom yërmandi kenn ku mu gis sa digg bopp rek am na màndarga mu ne leen doom lii ngeen dajee metti na lool waaye nag liggéey sëñ Bamba da koo jar doom dama leen di ñaanal nag ba liggéey yàlla ngeen dajeeg fallu waaw ñu ne ko dajeeg fallu mooy lan mu ne fallu jëmm nga joxane ji ku dajeeg moom ëllëg yomal xiyam jamono doo mer
muy fii muy yowmal xam ku dajak moom ëllëg doo mer ci biir loolu daana leen wax moom Cheikh Mahamadou Sey Nguy jamono bi muy bëgg a dem man de su ma sañoon la Cheikh Babacar daan defal taawi taalibe ma defal leen ko loolu mooy lan jikki ba yàgg mu woote wut ab gàtt rey ko togg ko cere lay taaj ko ngir bëgg ngeen barkeeloo ko ngir jàppale gi ngeen ma jàppale ci yoonu sëñ Touba wii loolee man miit nekk na ci sam xel waaye toll naa ci bëgg a dem ni ngeen ma jàppale ci yoonu Cheikh Babacar Thiergane wi ba lu ma am ko ci sama xel àgg na ca loolee waaye bu ma ko tàmbalee nit du fi yàgg daal di wax sama waajur ne ko Mamadou mu ne naam mu ne ko demal wutal ma ñeenti téeméer addiya booba ñeenti téeméer jafe lool sama baay demee ma dikk làmb sama koñub gaal génn ñeenti téeméer dikk jox ko mu téye ko ne ko Mamadou mu ne ko naam mu ne ko lii de su ma ko jaayoonam soow sax mënuma koo fee du jariñoo te wu ji ma saa borom mu mel ni kon dama la am lu ma la bëggal ëllëg waaye lii ci loxol Abdou Sey mii lay dem daal di koy dénk sëñ Abdou waaw ne ko dafa am lu ma la bëggal ba léegi màggal gi nag bi ñu koy tàmbali bu njëkk ba sëriñ Abdou Sey moo daane ab gàttam ci biir kër gi muy 1951 ci lañ ko 52 ci lañ ko tàmbali ndax sëñ Modou mi ngi nelaw 1951 ba mu daane ab gàttam kenn ku ci nekk da ngaa togg sa cere dikk taaj fekk na day dem ci làkk bi gas ñaami dikk boole ak ndawal gi ku kër gu ne boo toggee sa cere dikk taaj sa këll cere ñu dagg ndawal tegal la fab ci ñeex mi sifal la nga yóbbu bokk ak sa waa kër jamono booba jàng yi ñu ngi koy def samp ay lampi sondeel wala lampi pot di dar seen nopp di jàng boobu rajo yi xewagut ba yàgg ñu ne nañu jëli ki ñuy wax Elimane Diouf ca ngay dal booba waxtoo ndaw la mu ñëw di fi jàng ba yàgg ñu ne nañ jëli Baara Njaay ba ci Abdou Sigé yi man ci cepp waaye bañ ko jëkkee jàng 52 53 mu daal di woo yubbu sekk mais ne ko damaa bëgg nga demal ma ci sa baay Cheikh Seck mbulax teen ndax baay Cheikh Seck moog sama baay seeni baay bokk benn ndey ak baay Amadou Seck la baayam tudd Amadou Seck moomu mu ngi dëkkee côté mbulaxteen kër sëñ Cheikh Dior Sall foofu mooy kër ndeyam boobu baay Cheikh dem yaroo foofu ci kër nijaayam di sàmm nag bari gàtt lool ba ko sëñ Abdou waxee loolu Ibou Seck daal di xëy fii doxe fii ba mbulaxteen wax ko mu ne ko waa baax na bu bis ba waa ma ñëw dinaa ko andi ba bis ba jotee ba mu ñëw tegab gàtt àndaale ko suba teel ñu daal di koy def noone buñ ko toggee kenn ku ne ñu dagg ndawal defal la daal di tàng ñeex sottil la nga dem bokk sa waa kër ba noonu waa daayira bi ñu ne nanu teg par ñaar fukk muy këloo yu bu sekk ñoom mantaay Dawda ba jaani di ko dajale dimanche ju ne ñaar fukk weer yu doon téeméer ba ci la ñu daan mujj di jël ay rajo di andi Baara Njaay muy jàng no foofu la ñu tàmbalee di rey wenn nag dëkk bi di ko bokk ba fi mu toll nii tubaarkàlla waaw tubaarkàlla li ñuy rey tubaarkàlla. jërëjëf Serigne Diatta jërëjëf Seck wax dëgg yàlla li ngeen ñu fi indil tey riis na trop naa ne yóbbal la boo xam ne tey ak ëllëg ñiti tey mën nañ ko jëriñoo waaye ñii ñëw ëllëg it mën nañ ko jëriñoo taataan ci lenn na ci dund ak Cheikh Mamadou Sey nga xam ne ab commencement la ci ñun loo xam ne duñ ko war a delloo la ndax jamono bu ne damay faral di wax gars yi ne nit bu fekkente da ngaa yor deretam dëkk ci ab gendam mooy pàkkam nga dëkk moom moo fàkk dëkk nga jógee fi nga ñëw pare di dund ci barkeem waaye nag boole ci di sago ci liggéeyam nee nag kooku am na loo ko war a delloo fekkee nag xam nga dara mel ni mbokk damay wax ne ma béréb boo dem fekk fa ñu fay sumi daal yu bari di siyaare diw sàngam ca biir mais na diw sàngam ca dara mais ña ko liggéeyam ci armée la tëdd kon loolu njukkal luñ leen waral moo tax liggéey bi am kon xam naa bay say fii daane rek nga defaate tàggataale ci solos bis bi comme ni ko Serigne Diatta leerle Serigne Abdou fa mu ko commencé woon jaar ci Serigne Dame yàlla na suñu borom dool leen jégal yërmande jaar ci Serigne Cheikh mu fi mujj ba tey jii nga mosol ñu ci tuuti rek daal di tëjaale ak lan ngay dénk mbokk yi ci warmaay bis bi rek naka lañ ko war a taxawoo ci gàttal rek incha allah rabbi. ok barakallahu fika Serigne Mbacké Mohamed xanaa rek nu fexe tënku ci alxuraan ak sunna bés bi moom lu ñu ci def lu teg ko ci alxuraan ak sunna rek muy taxsimuhu bi sunnati foofu rek lañu war a tënku li war itam mooy li nga xamante ne ndaka jëkk yéen doo nga daare jiitu woon ngeen ci muy jàng alxuraan ndax kansul kitaabi wal hadisi wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab bi xidmatil kitaabi wal hadisi yasbutulaa bi sahabin mawrusi loolu itam wax dëgg booba ba léegi ba weeru teroo ba léegi yéen a ngi ci kon loolu mooy li nga xamante moom la ñu war a teeroo bis bi la ca topp mooy durus xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak def salaatu ala nabi ak istixfaar
la ca mujj nag mooy li caale ni soxla ak ndaw kundaa yi muy ay bernde yu mucc ayib ndax sëriñ Mor Seye bis bi nu koy fàttali ko yow xam nga bu baax li suñu borom wax ci fàttaliku gaa yu baax yi ndax saa bu ñuy fàttaliku nit ku baax rek yàlla damay wàcce yërmande waaw bu ngeen di fàttaliku gaa yu baax yi yàlla day wàcc sama yërmande ci seen biir rawante nag weeru koor bi nga xamante ne ku ne xam na ne fukki yu njëkk yi yërmande la fukki yi ci topp ak njéggal la fukki yi ci topp gore ci safara mu mel ni sëñ Mor Seye sunu waaja bi muy dem tawatu dara jotu ko kere bi ñu dikkee tàggee ko ne ko sëriñ Aliou Diouf Lambaye sa mbokk ma dey newoon na bu fi jógee nañ dikk wax si la ko daa mel ni tey jii lay fanaani Touba danañoo kër jóg toog ne Aliou Diouf Lambaye waxante ñu woon loolu maa ngi moom de ndax noo diggante woon daja Touba maa ngi moom ci juróomi fan sëñ Aliou dem fukki fan ak juróom ci la sëñ Mor Seye dem fekk sëñ Mor Seye waaj na lu jiitu loolu ba nekk ci waajtaay yu dem am kenn ci njaboot gi ku commencé tur ay xéewal mu ne Abdullah sëñ Abdou ne ko sëy mu ne ko siiwal nañ ma delluwaat ma ci biir loolu tax sëriñ Mor Seye fomm yoon woowa bi mu fi jógee 1951 comme ni ko si njaata waxee la ko sëriñ Abdou Seye taam bu baax ba wóor te mat ko sëkk sëriñ Abdou nekk fi 1951 boobu ba 1986 sëriñ Mor Seye nag doonoon sëriñ Mor Seye arafan bi arafin sëriñ Abdou ku ko xam-xam ne bay dundee ko mas a xamee sëriñ Abdou mosula jënd lu ab aw daal ci taalibe mbaa mu jënd lu mbaxana sëñ Mbàkke sëriñ Mor Seye bi muy nekk ci àll bi di béy dara na bàyyee ba nawet bi jeex mu jaay gerteem dem Bambey kër Baye Cheikh Sène xotti pii supercal sëriñ Mor Seye ma solu weexut lii nga solo daan sol bu ci xottee caaye ak forog ak ji ak sabadoor bi ñu ñawal ko mu gontaat war aw fasam ñibbisi bu ñawal waatee déwén la te ma solut yére bu weex yére weex lay sol daal yu weex lay sol noonee mu doon dund ak ni mu yare sëriñ Abdou ci liggéey ci ñaq jariñu sëriñ Abdou li mu daan béy fii amul kenn ku mu daan béyandool fii ci Lambaye sëriñ Abdou moo fi nekkoon seen xalifa boo xamante ne saa boo ko masaan fëgg boo soxlaa 500000 mu jox la ko te nekkul ku daan dajale àddiya ndax boobu xaalis yombul waaye da daan dund aw ñaxam sëriñ Abdou ku ko xam wala nga xam dara ci moom xam ne sëriñ Abdou aw ñaxam da daan dunde nekk jàmbaar joo xamante ne ñëpp ko wekk ñëpp ko respecté ñëpp ko fonk ñëpp ko wagaran bi mu fi bàyyeekoo 1986 sëriñ Daam si radiyallaahu taala anhu jàmbaar ja xam ne boo bëggee xam sëriñ Daam rek dama nga xam sëriñ Fàllu moom mac sóob la woon goo xamante ne sunu borom la neex xam def ci moom lu ko neex sëriñ Daam ku njëkk ci moom loo bëgg rek mu defal la ko ci laa biir ci yaatu ci bëgg lu baax ci bëgg nit ci téye kër gi nag fonk njaboot si sabab kër ngeey tegaam ba yëmu cee kenn sëriñ Daam dama ne lim def ci ay wóllëreem sax defu ko ci bokkam def ko ci taalibeem ndax sëriñ Daam xameetoon wóllëre ak mbokk ak ab taalibe sëriñ Daam li nga xam ne mooy ku am aajo rek ñëw mu faj sa aajo moo tax ma ne boo bëggee xam sëriñ Daam rek nel sëñ Fàllu sëriñ Daam nekk fi 1986 ba 2012 mu ñibbi aljanna fekki magam ju baax ji ak way juróomu tedd wa bàyyi fa sëriñ Cheikh mi nga xamante ne dafa tegantàkkam ci siraatal mustaqim moo tax ma ne ko jàng ak julleeg fonki rakka ma ne ko yaa fonk jàng ak julleeg rakka ak julleeg rakka bu wér sa kem amul fii ci Lambaye ak Bawol li ko wër yaa jaamu yaa sàmm yaa sellal te topp Moustapha ci lu wér sa kem amul fii ci Lambaye ak Bawol li ko wër sëriñ Seye noonu la meloon maanaam ko sëriñ Assane Salam daf ko mas a fekk fii ci kër gi wax ci moom ay wax yoo xamante wax yu kéemaanu la loolu sax taxul noo ju ndax mbiru baatin la te baatin du lu ñuy jariñoo waaye saayir la ñuy jariñoo waaye sëriñ Cheikh dafa nekkan koo xam ne dafa tegoon tànkam ci siraatal mustaqim koo gis mu ñeme sëriñ Cheikh rek ñeme na dëgg waaye koo gis mu ragal sëriñ Cheikh di ko waggar ba du ko jege rek ñemewul dëgg ndax jëmale joo xam ne dafa wutoon sëriñ Mor Seye arfan bi arfin Baye Moustapha Diouf mi dafa wax waa këram ku ñu wax maam Góor Diouf doom ci taawam mi la bokk ne ko ndax mas ngaa gis sëriñ Mor Seye mën na ko déedéet mën na ko ndax bëgg nga koo gis mën na ko bëgg naa koo gis mën na ko demal nguy Lambaye boo jàkkaarloo ak sëriñ Cheikh mel na gis nga sëriñ Mor Seye mën na ko xuma la ci jëmm ji ak melokaan waaye ci jikko ja laa la wax mën na ko sëriñ Cheikh moom moo niru sëriñ Mor Seye arfan bi arfin kon sëriñ Cheikh noonu la wutoo sëriñ Abdou wuutu sëriñ Daam sunu borom dogal mu nekk fi ak nun di dund alxuraan ak sunna fonkoon jàkkalool bi sëriñ Daam làqoo mu toog nekk alxalifa dafa ne ñaar képp laa xam ne dama may kenn mu dox sama diggante ak moom muy kaamil bi ak jàkka ji lu dul kaamil bi ak jàkka ji jël leen ko nee na borom daaru doom ma ne ko sëy mu ne ma dara leen seen xel ci man bu baax
ndax man sama tey jana ma ne sama ëllëg koy raw kooku moo wutu sëriñ Daam wutu sëriñ Abdou wutu sëriñ Moussey ca jataay ba tamat ko sëkk yàlla dogal bi mu wàcc ak tey boo gisee nu def ci moom taxawaay bu yàgg bii loolu moo ko indi ndax gannaaw moo mujjee liggéey bi mujjee liggéeyu mag ña te daanaka bi mu fi jógee ak léegi matut ñaari weer moo tax nu def taxawaay boobu ci moom sëriñ Abdou ko tarbiya waaye Ibrahima Seye kon Ndiaye moo ko jàngal wax ma ne ko Ibrahima Seye moo la jàngal alxuraan ba nga raw mboolem sa maas da nga fa fekkoon yaa di suñu xalifa yaa sàmm yaa jàmm yàlla ak Moustapha ci lu wér sa kem amul fii ci Lambaay ak Bawol lu ko wër macha bi ma ko fa defal ci laa dugaloon bayit yooyu muy Serigne Cheikh daal boo ko bëggee xam da ngay gëstu ku mel ni si Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu boo ko xamee rek xam nga Serigne Cheikh kon Serigne Mbacké xam naa waxtu wi nay na lool te ñi nga xamante ne ñooy suñu techniciens itam wax dëgg yàlla koor gi jàpp na leen te jataay bi yàgg na ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax gars yi sant ci am na fi am ñoo xam ne dafa am lu ñu ma ameel te nanguwuñu ma koy jox xam naa suñu paree ma ji ma réglé compte boobu sama diggante ak ñoom waaye ñu leen di jaajëfal bu baax Lambaye TV ak Nguy TV yaakaar naa ñoo fi nekk Serigne Saliou Seydi suñu doom kon Njawar tubaarkàlla liggéey bi rafet na sell na ñu ngi leen di jaajëfal ay ndaw ngeen yoo xamante ni jar a jàppale ngeen ndax it ab dëkk boo fekk ay ndaw ñuy gëstu xam-xam na nga am yaakaar ci boobu dëkk na nga am yaakaar ci moom réew waaye ay ndaw yoo xamante ne gëstuñu xam-xam topp seen bakkan boo dee tiit na nga tiit ñooñu ndax fa kullu man baadara waxta shahari ilal hudaa stara waxtal kibari kon wax dëgg yàlla yàlla dimbali na leen ba mucc ngeen ci majaali sa saxaawa gannaaw mucc ngeen ci majaali sa saxaawa nag kon ñaanal ngeen seen bopp yàlla yàlla barkeel seen liggéey barke Cheikh Moussey salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bi di Lambaye Info TV ñoo ngi leen di jaajëfal baax ci topp gi ngeen ñu doon topp ci jataay beeg waxtu bu bari nga xam ne jël na ko ñu seqoon ko ak ñaari jàmbaar ci Serigne Diatta Seck ak Serigne Sey bu Serigne Cheikh waaye nag ñuy jaajëfal bu baax suñu technique say yi ku mel ni Njawar Thiam jiite Lambaye Info TV wax dëgg yàlla coono yi mu gàlloo ci bis bi métti na waxtu wu ne dama koy woo mu bàyyi lim nekk lépp nekk ci liggéey bi Abdou Seck Mara affiche yi Saliou Sey di boobu ba léegi nga taluñ dara ci sooba léegi di couvrir li nga xam te mi ngi xew ci bis bi ngir di ko mën a jotale mbokki taalibe bi nga xam ne amoon nañ yéene teewuñu kon ñi ngi leen jaajëfal di ñaan yàlla yokk seen xam-xam seen expérience ci liggéey bi te may leen sandat daare ni fañ bëgg àgg ñu àgg fa di ñaan ñu daje ak ngërëm ci bis bi yàlla nañ ci daje ak ngërëm taxaw nga taxaw noonu ci jëmm yooyu dem dafa am solo trop ndax fàttaliku ñi dem suñu exposition bi sax incha allah loolu moo tax ñu natal ko ci ay magi dëkk bi ñu bare bari ñu ngi ci def lan moo tax def leen ci dañoo xam ne suñu borom ay nit ñu fi nekkaan da ba xëy fàddu gisatuñ leen ñun ñii waruñoo umpale ne bis nañu suñu borom fàddoog ñun ba kenn duñu gisati kon bis bi buñ ci ko dee dundal di ko fàttaliku suñu xel secteur war nay dem ci loolu kon loolu tax na ñu def benn exposition bu mag boo xam ne dañ ciy nataal jëmb yoo xam ne nekk nañ fi démb ak bërki démb sañceen kër yi nga xam ne tey ñun ci lañ dëkkee ñoom ñu dem ñun ni ne fi waaye ëllëg tam ñun noonu lañ fi jógee ñu nekk fi kon ñi ngi jaajëfal mbokk yëpp di jéggalu mbokk yi njuumteeg rëq-rëq yi doon am ci jataay bi bu baax a baax di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw comme tëj na